alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. seen mbokk la imaam Ahmed Mokhtar Kanté di leen yónnee sama nuyoo di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. ñu dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala di yeggali waxtaan bi ci tomb boobu ñu duppee sexe, sexualité et plaisir au regard de l'islam, mbiru awra ak bànneex ak sëy ci jàngale l'islam. mu mel ni ci vidéo yi jiitu ñu ngi doon waxtaanee kon tolluwaayu waxambaane bi njegemaar bi nga xam ni daanaka boo xoolee mën nga wax 10 ans jëm kaw ba ay 18 ans nga xam ni mooy période adolescence boobu tolluwaay la boo xam ni bu jara bàyyi xel la ndaw yi waajur yi ak ñi leen féete mag war nañ leen jàppale may leen nopp di leen bàyyi xel. su ko defee nag ci tolluwaay boobu am na ay danger yoo xam ni ay musiba yoo xam ni mën naa dal xale bi, muy xale bu góor muy xale bu jigéen. yàlla nañ ci yàlla musal ci sunu njaboot. bokk na ci danger yooyu ma tàmbalee ci waajur yi ak ñi féete mag xale yi nga xam ni dañu am responsabilité ci bàyyi xel xale yi. mooy waajur yi ak mag ñi daal di seetaan xale bi, muy xale bu góor muy xale bu jigéen. duñ ko déglu, duñu gis ne am na luy soppeeku ci moom, duñ ci bàyyi xel. dañ gis sax léegi ay comportement commencé changer, mu yéex a ñibbisi wala di tëju lu yàgg ci néegam, wala buy wax téléphone wala mu am lu muy seetaan bu waajur yi dugg see wala mag ñi sax mu nëbbatu. yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la, waaye nag dafa laaj jooyanti boo xam ni day tegu ci dal ak wormaal xale bi. parce que xale bi bu gisee ni amul ku mu waxal, amul ku tontu ci ay laajam, wala ñoo xam ne rek dañ koy gëdd ak tiital ko yóbbu fitam, day dem ci ñeneen ak feneen foo xam ni day jàpp ni ñooñ dinañ ko déglu te dinañ ko wax loo xam ni moo baax ci moom, te loolu wóorul. kon parents yi nañ njëkk a jël seen responsabilité, muy waajur yi muy ñi féete mag xale bi ci kër ga mu nekk. kon loolu déjà mooy premier danger bi, mooy ñu seetaan xale bi. waaye tamit ëppal xaabaabal comme ni ma ko waxee ba yóbbu fitam, loolu it du solution. dafa war a ànd ak rifq, ni ko lislaam jàngale, yërmande ak ñeewental ak dal ak pédagogie. ko defee xale bi bu amee confiance rek am kóolute ci ay waajuram, ci ñi ko féete mag, day mën di waxtaan ak ñoom ci waxtaan bu ànd ak dal. te loolu da nga koy gis, da ngay gis kër yoo xam ne boo fa duggee gis ne borom bi baaxee na waajur yi ak mag ñi ñu déggoo xale yi ñeme leen di toog ci seen wet di waxtaan ak ñoom. nga dugg ci yeneen kër yoo xam ni da ngay gis ne daanaka waajur yi ak mag ñi dañu sàggane xale yi lool bàyyi leen ak seen bopp. kon loolu lu jara bàyyi xel la. beneen danger bi mooy waxoon nañ ko, fréquentation xale bi. waajur yi ak mag waruloo bàyyi sa njaboot rawatina ci tolluwaay boobu fu ko neex mu dem, ñu ko neex mu àndal. bari na ay habitude, ay jikko yu ñaaw yu jëm ci affaire bànneex, mbiru sëy, yoo xam ne mi ngi commencé juddu ci xale bu góor bi wala xale bu jigéen bi, fekk rek mën ko toppandoore ci ay moroomam yu muy àndal, wala sax ñu ko mag ñu muy fréquenté, moo xam waajur yi yëg nañ ko moo xam yëguñ ko, wala ay bërëb yu muy fréquenté yoo xam ni doy na waar, wala ay groupe yu muy dugg ci réseaux sociaux yi ak yu ni mel. kon loolu jara bàyyi xel la, di ci waxtaan ak xale yi. wax par exemple yow est-ce que am na groupe yoo bokk, groupe yooyu lan ngeen ni faral di waxtaanee. yéen de maa ngi leen di conseillé ngeen waxtaanee mbiru sport, mbiru lecture, dégg nga et cetera yu mel noonu, mbiru l'islam. yooyu mën na orienté xale yi ñu xam ne kenn terew leen ñu am relation ci ay groupe wala yu mel noonu, waaye liñ leen bañal mooy ñu dugg ci loo xam ni du leen jik attanuñ ko, fi mu leen jëmee du baax.
kon loolu jara bàyyi xel te loolu yëpp kon communication waxtaan bu ànd ak worma moo koy def moo ko mën a jur. nga gis beneen danger bi mooy bàyyi xale bi muy sàggane niñ ko waxee sànq mbiru jaamu yàlla. loolu ngay gis nit dem sax ba am jabar daanaka mënta sax jiite jabaram julli, mënta tari faatiya bu set, mënta sax xàmmee kañ la war a jàpp kañ la war a sangu set, jigéen bi noonu. càggante yu mel noonu doy na waar loolu. waaye kon bu fekkee ni xale bi teel nañ ko jàngal li mu war a xam ci diine, moo xam lu ñu koy jàngal ci kër ga wala kuy ñëw ci kër ga di leen jàngal, wala ñuy dem ca daara ja. bu fekkee dañuy jàng sax école tubaab, am na moment yoo xam ni ci vacances yi wala ci week-end yi mën nañ dem ca daara ja jàng li ñu war a jàng ci diine. loolu ku ko sàggane ki sa doom, sàggane nga lu ëpp sàggane. kon loolu jara bàyyi xel la. bu ko defee léeg-léeg yenn waajur yi seen doom daf leen di bett ci yenn jikko yi wala dugg ci ay mbir, ñu naan ñun jaaxle nañ ndax manqué wul dara. fekk nag manqué nañ li gën a am solo mooy yarub diine, yarub l'islam. kon loolu jara bàyyi xel la. fekk xale bi mi ngi sol lu baax, di lekk lu baax, dëkk fu baax, fu nooy, fu am confort, di jàng ci école yu cher, waaye nag dañ ko bàyyi boppam ak ay àndandoor yoo xam ni ñenn ñi sax duñu jullit, war na mën a ànd ak ñoom, waaye fekk moom mu xam mooy kan ak ni mu war a tënkoo ci l'islam. bu xamul loolu dañ koy dugal ci lu ne, parce que xale bi ci tolluwaay boobu toppandoor ak ku ko mag te nekk ku yàqu, ngeen baal ñu wax bi, mën na ko dugal ci lu ne. kon loolu parents yi ak ñi mag xale yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. danger la bu rëy rëy ci wàllu boobu, fréquentation ay nit wala ay bërëb, wala tam li ñuy wax tey ay réseaux sociaux, dugg ci ay groupe WhatsApp, et cetera et cetera. ba ci sax gestion temps am, xale bu commencé di guddee ñëw, wàcc ba pare guddee ñëw, wala nangam ak nangam, wala suñ ko yónnee mu yàgg ci yoon bi. loolu yëpp kon lu jar a waxtaane la. xamal ni boo moytul am na ñu koy kar ci yoon bi, wala léegi bu wàccee école wala demoon fenn bay ñëwaat, am na feneen fu muy jàdd, am na feneen fu muy dugg. yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la. danger bi nag bi gën a rëy mooy danger wu xale bi ñu war ko ci dimbali bu baax, bañ ko bàyyi muy tàmm trop di wéet ci néegam, ak tàmm trop di yàgg ci lal, ak di am jikko yoo xam ne rafetul, lu mel ni di laal awraam ak loxoom. yooyu lu jar a bàyyi xel la. mooy jox xale bi ay jikko yoo xam ni baaxul, ndax day yee ay yëg-yëg yoo xam ni mën naa bañ a yeewu, ndax du noonu la war a yeewoo. du ci anam boobu it la ñu war a jëflanteeg moom. donc xale bi ñu koy bàyyi xel bu ñu gisee ni dafay tàmm di teg loxoom ci awraam ak yu ni mel, ñu conseillé ko, waxtaan ci ak moom. noonu it bu fekkee ni dafay yàgg loolu ci néeg, yàgg loolu ci néeg ak yàgg loolu ci kaw lal, yooyu yëpp ñu ko ciy conseillé won ko ni ku bëgg tekki da ngay la nga soxla ci néeg ba rek nga def ko, boo soxlaa noppalu wala tëdd noppalu nga def ko. waaye yàgg ci néeg ak yàgg ci lal amul benn njëriñ. dem defi say activité sportive, dem jàngi, def ay lecture, seeti say mbokk ak yu ni mel ak yu ni mel. dem ci activité associative yu seen yu baax, moo gën di tëju lu yàgg, di wéet lu yàgg ci néeg ak di yàgg ci lal. sa yaram it warulaa jaaxal ba saa su ne ngay jël sa loxo di ko teg ci sa awra, di ko teg ci sa yaram. loolu mën na indi benn doxalin boo xam ni li ñuy wax masturbation, ngeen baal ñu wax bi, mooy di teg sa loxo ci sa awra ak yu ni mel, ngir di am yëg-yëgu bànneex boo xam ne yaa koy defal sa bopp. loolu lu jara moytu la, ndax bu ko nit ki tàmmee da koy ubbil buntu mu dem ba commencé soxla yëg-yëg ci keneen ku dul moom, wala ci moom ci boppam. te loolu day indi loo xam ne lu doy waar lay doon. day xirtal nit ki ci loolu nga xam ne danañ ko waxtaanee ci vidéo bi di ñëw, mooy mbiru zina, nga xam ni lu doy waar la, lu ñu war a dimbali xale bi mu moytu ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.